waaw nga pare di kir naa. waaw léegi nag doo ko fas yéene sëy. déedéet soo sëyee ba pare da ngay xiif soo ko dee def ci xiif la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah di nga dox di daanu ci mbedd mi niir de lii man maa la ko wax gutum xiif de su la neexee yow kan moo la wax loolu ban aaya moo ci ban aaya la nekk aaya oustaz ci ban aaya la nekk ah déet wax ko boo waxal masala laay laaj damay laaj masala ci ban aaya la ak oustaz la rek nga ne mën ngeen loolu kooku gis ci ko defee tey am na jigéen ñoo xam ne mën nañu seen bopp mën seen bopp goo xam ne xeex nañu seen combat ba taxaw ci grand ray bi ba téye drapeau bi xam nañu fi ñuy jaar seen waay léeg-léeg coow bari lool ndeyu borom kër gi jóg taxaw ne ko ba diw ñëw di nga xam ne maag yow la mu ne ko billaahi su diw ñëwee dara wax na dëgg su diw ñëwee dara de waaw moom xam na nu muy tojee bopp dina xam. soxna si moo koy wax noonu. jabar ji moo naan ko si diw ñëwee. mën naa duma ndeyu borom kër gi bokk damay rafetal mën naa duma ndeyu borom kër gi moom. soxna si wala mu duma caat ni wala mu defal nene ñu ne ko négal ba diw ñëw mu génn taxaw ne ko ba diw ñëw dara te du diw ñëwee dara kooku gëm na boppam. xeex na indépendance am ba taxaw na fi muy taxaw ndax xam na li waa ji ragal ak li muy bañ. damaa dox. man dama la naan kaay nga ñëw ma won la. duma la wax mbindum jàmbur lu mu yàgg-yàgg da ngay gag mooy jàngkat yi ñi lay wax nan la nee nanu sunu borom nee na xam-xam bi gën a wér ma gën koo bëgg ci xam-xam yi. attekat yi gën koo bëgg l'islam gën koo bëgg mooy wër mooy alxuraan ban wër looy wër waaye yow bokkuma ak ñoom bàyyi kaamil naan waxi wër kaamil dafa day moroom wër di lambar loolu dafa bokk ak kaamil écoutez donc da nga koy bàyyi mu wax mu tranquille quoi daal di déroulé parce que soo ko daggee soo ko daggee rek après je me retrouve je me retrouve soo ko daggee rek day réer léegi papa loolu indiw ko cangu ne la ko tàmbalee di làqatu ci patu lamp yi di dugg ci néeg yu eggul yi ak dàgga yi ak ginnaaw kër yi ñu koy bàyyi di ko seetaan di ko ëffal mu màggaale ko grandir ko dem ba ñam bu ne te yëpp tolloo wuñu dégg na li ma koy wax xam na ko duñu tolloo ñii doonoo gudd ñii doonoo gàtt ñii doonoo rëy ñii doonoo sew bokkunu léeg-léeg nga yem ci boo xam ne dootoo ko bàyyi ci këru àdduna foo ne mu fekk la fa doo gis jigéen léeg-léeg mu jàpp ko dóor dégg nga caamin la ñëw bàyyi ba ñëw ñëpp ñëw ñu rajaxe jël bagage yi yëpp ci oto bi xeex ak waa ji dem daal di toog suñu toogee weer ñaari weer mu yokkoo su dem delluwaat da ngaa xam lu mu fa nekkee doo bàyyi jàmbur da ngaa xam li mu sab ki ko macc moo ko xam ki ko maccut xamu ko am na ñu yorul dépense yorul juróomi dërëm di fanaan di seex ñoolu di def lu nekk te seen soxna du ma sa fay wax mooy ko am ma xool sa kaye mu jox ko mu xool kaye bi gis 10 20 10 20 te xale baa ngi bokk pinson di ko lekk bi mu gestoo ne doom bi négal ban dem kër ga ñu dem ba kër ga mu ne ko kii mi ngi yor pinson di ko lekk amul moyen de locomotion yow yaa ma ne naa ko yóbbaale su ma ko yóbbaale wul day dox ma yóbbaale ko nga ne heureusement soo demee seen kër amuñu électricité soo demee amuñu eau yow seen néeg yow ak sa ñetti rakk yéene tëdd lii superposé moom moo fa nekk tu manges à ta faim Nescafé meew beurre da ngay am goûter saa yu ma la wàccee école dinaa la jox ñaar téeméer nan nga mën a def ba kii di am ay notes yu baax yoo xam ne doo ko am yow te kii il vit dans la misère et dans la pauvreté. ak jamono bu njëkk ba ni nit ñi bëggeel bi ni mu meloon ak ni ñu doon comporté woo léegi nit ñi dañoo weesu loolu. ñaataat nga am. papa mu ne ñaataat nga am nee na ñaataat nga am. man am naa 20 ans. fekkee nga jamono bu njëkk ba. yow yaa ñeme.
yow yaa ñeme yow yaa ñeme tey laa mës a gis ko ñeme yàlla tey laa mës a gis ko ñeme yàlla billahi barka borom Tuubaa tey laa mës a gis ko ñeme yàlla bàyyi fenn rek ko xam à l'âge de 14 ans mi ngi def lu ko neex à l'âge de 14 ans mi ngi tëdd ak ku ko neex à l'âge de 14 ans li yaayam xam na ko te dégg nga léegi Prospère nee na c'est normal parce que normalement y a une loi qui l'interdit moom mii mu wax ko moom te mu lay wax ay aaya dama dem ba di la wax ci Aïssa ak yonent bi naan ba mu ca tolloo nangam mais pourquoi waxuloo Aïssa ñaata at la am ñu jox ko alayhi salaatu wa salaam lu tax waxuloo ko je ne m'adresse pas à vous vous êtes né après l'indépendance wala ma note d'accord continuez la parole. beneen bi ci des mooy boo demee bay sëy ba nga xam ne yaa ngi commencé sëy nga jàng ñaan nga Seydina Muhammad joxe woon te mooy allahumma jannibni wa jannibi shaytaana maa razaqtana ak fay lam waaw ndax leen waaw bugg leen ko ngeen xoolante jàkk waaw am na ay nit yàlla yoo xam ne seeni awra sax daawuñu ko gis seeni awra seeni yaram daawuñu ko gis daawuñu ko teg sama naq day metti defal ndànk dégg nga kii su fekkente ne bëgg nga ma war ma ne bëgg naa la ak lu nekk di ko wax lépp ngir am la kooku stratégie la pour def ko waaye tamit am na ci ñoom doon la naan bàyyi ma ci buntu bi laay yem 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 ba su naan bara jira ci di dem yow doo ko yëg dama lay wax de ah ñoom la yow yaa bëgg jigéen yow nga ne la bu fekkee yow góor ànd nga ak sa soxna dem ba nit ni am na luy génn ci yow nga wax ni alhamdulillahi alladi xalaqa min almaai basharan fa jaalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka xadir démb ak bërki démb mais tey jii gune yi suñ demee ba nga xam ne ñu ngi kii dootuñu xam lu xew de xam nga li ma la xanaa yow yaa koy yow tamit soosu sango yow yaa koy am yow ustaas bi mais du nii da ngay waxal xëy na ñu jëfee ko dañuy am sago de waaw baax na kon waaw nga ne mu tari ne allahu ci fi mu demee ba nga xam ne léegi mi ngi gis boppam waaw yaa ngi Sen TV yaa ngi en direct. waaw ana Père Ngone. mi ngi lay déglu. maa ngi lay dégg. Père Ngone yow laa bëgg a waxal tuuti. lu la neex waxal. waaw mais Père Ngone yow am nga soxna. déedéet aw ma soxna. ah amoo soxna. non bu loo ciy baatu laaj nga ma ne la déedéet continue. amoo soxna déedéet aw ma. te pour man. da ngaa am wala mës ngaa am. la dama lay laaj. mais laaj nga ma tontu naa la. am nga aw ma. ah. mës ngaa am wala mësoo am. mësuma am. mësoo am loolu la yàlla dogal. waaw. amoo tamit. mais kii il veut que je lui parle de ma vie privée. màbb sunu conférence yi borom alal yi mujj ñëw ñooy perturber jataay bi ñooy mujj ñëw ñooy jaxase jataay bi te bu ñu duggsee danañ wan kii waxtaan ne ko faale wunu la muy nitu àdduna yi cëfër la jëx yàlla na ngeen def sawa te kat yaa ngi waxtaan au lieu que ñu am yar am discipline nuyoo toog ndax ormal jataay bi. gis nga bu yemal xëyaamee nag ba ñu def cérémonie officielle bu neex boobu ba dem ci kër suñu kër yi xam nga ku nekk bu ubbi loo fay fekk 700 femmes kullu góor avec 700 femmes imam am 700 femmes ma am 700 imam Moussa 700 et toi ngeen baax ma rek góor ñu yoroon benn jabar nag nekk ci stage bu dul jeex mukk
mu yàlla gu rëy la denc ci jabar ma wax leen ko tey gis nga fi ne boo amee jabar benn jabar soo jullee timis ba pare juróom-ñaar fukki timis nga yam 70 timis yow tam boo amee jëkkër boo jullee timis ba pare juróom-ñaar fukki timis nga yam waaye ki amul jabar benn timis képp la yam amee 2 femmes 140 timis ngay am seet kii moo bëri timis man ne ma dugg ci super bi gone bu jigéen ñëw toog rek def nii boo jàkkaarloo ak moom gis lim jiita ma ne ko waaw soxna si defaral sa tànk yi mu ne ma xoolal maa nga bàyyi laa ilaaha illallaah ak sa sikkim lii la baax baax calme-toi, ñëpp doon ma bàyyi ak moom. ñëpp ma bàyyi ak moom. waa Caaro yëpp ma bàyyi ak Baye Mandione. bi may def ñëpp doon ma ne bul dem dong koy dóor mu daanu. ñëpp loolu lan ma wax dong koy dóor mu daanu. loolu la ma ñëpp waxoon doon koy dóor mu daanu tey ah oui ñëpp doon ma ne bul dem waa tey nañuy dóor sa doom mu daanu loolu la Caaro yëpp waxoon